ama rew mi yeb ndessane dañ la yakam ti won gënal la gis nga def sorti deug la wa gëna gën la rek dara xewul dañu nek lan moy gëna gë wa dañu nekko ci préparation phénomène bu bess la non lu gën ñep xam nañ ko wa moy gëna gën wa mais gis nga wa sénégal fimné ni nuñ togué dila jappalé ci combat bi nga xamanteni ni mom nga am deug la tayji bo togué ba mu yagg santé ni nit ñi ñu ngi lay jappalé man yeug nga yam wa xam xeyna dindi gi dañu délo rek luma len jox comprendre waaw di ñaan yalla content na gis na interview gis na commentaire gis na lepp xamna di sante yalla xamni ñun ay jam lañ ay ndaw lañ ay champion lañ amuna yene beure champion bi tam amuna yene beure comprendre na waaw dañuy content bu baaxa baax mais kélok bi ngay waaj ba nga xamanteni lamb ji li dess baretul danaka une semaine ci dess nga jéjé ak ñu la mollo blessé na lan nga yegg jour bobu waaw yeguma dara lu sante yalla xeyna nak metti na parce que xamnañ ci féré def nañ ci lepp waye ci yalla suñu borom moko neume ni jam da ya xam dina waye suñu yalla suñu borom nanguna bu yag yag di xaar leneen di xaar champion yep ma ngi pour champion yep mais ama ba gaang ci japp fimne ni katana beure wo way sante yalla rek ay talibé seigne touba lañ ta doomu falay nañ wa na am parena pour beure kuru pour kuru balagay ak sa caisse ak wa pigine parena beure ñep parena pour ñep ñep waaw ibañu nonu doomu ginaaw raay bi iba ma ngi lay bëgge ma lay dolé jaar di la bëgge di la nuyu ginaaw ni ngi waajé ni waaw non waaj comme niñ daan waajé rek xam nga man sax fekkuma fi dafa am fuma jaaroon ya ma gëna xam da nga voyage won waaw dama voyage won am nga après jaar Mauritanie ma ngi profito walé mais yé récupéré nga wat sa numéro Sénégal non récupéré nako ma ngi profito walé di nuyu wa Mauritanie bu baaxa baax di nuyu sama yaay di ko wax ni gis na ñaani wa akhlu lamb Mauritanie wa 100% écrit no sot comprendre nga suñu kotsu grand fay yaay deg ay yakub yaay deg ma ngi nuyu ko su nuyu gaay yeb suma limé damay joom di wax ni nak sama mbokk yi ñep yalla sax ci dural dama amna combat mais combat bi amugo kat julé la jëm ma ngi talal loxo ñep di len ñaanal nañ ma ñaanal di nuyu wa ginaaw raay di nuyu wa pikin ku lu kuy liggé ci mécanique ci auto tulé ya xam peinture ya xam lepp sama mbokk gëwel yep ma ngi len wo ci combat bi di jappalé ma ngi nuyu wa mourta ñep xaarif yow di nuyu kenn do yow di nuyu champion man bi champion lo won nak da mu no bëré ma ngum dañé nañ mourta gambi xam nga da ba non bëré wuñu nga bokkat igri wa non dañu bokkat igri di nuyu wa gambi yep di nuyu wa gambi di len ziar nak xam nga di nuyu sama wa kër di nuyu soxna ci xam nga di nuyu ñep di wax ni gis na niñ ma téro dama démon rek pour outil mais lay xaar fi ni fi ni dego may la taxaw na grand combat ah taxawna kagn la lay wax ni mois de juillet la mak petit bayfal lañ waxagum petit bayfal waaw nu gya lañ waxon delono avance bi essay ñu ngi ne petit bayfal ñu ngi ñaan suñu borom bis bobu ñew ñu jappa ñu tat yalla defal man dam ci koom ma ngi talal loxo ñepp nak pikine jep ma ngi talal loxo wa bop cior pikine takar ndiasse dafa am ko xam dafa sonu ci man muy kan muy papa cheikh xarim na la bolé ak mom bolé la ngom cheikh tiara mbay pap ka ma sama grand ekri mo rek mar gaay ma ngi len di sante di len gëreem gis na ni ngeen ma taxawo papa cheikh dalay ñaanal may la xaaliss te lim lay ñaanal dang koy gis lolou mo gëna graw barki serigne bamba nañ def lolou kon tukar la limay def ku ko cheikh du ko yeble ndax da neex ay waxam day neex ba romper jaar kat aladji mbay peex ta neena la mbeur mum si japp baaru glace buñ soti mew ak sukar ku ko cheikh du ko yeble ndax da neex mais li lan la ngeen ko doon seen mam ni ngeen di wax lu doon jaga non ñun mom waxane wu defi wax lañ xam nga neena la waxane wu defi wax mom sa boko bi ay wax rek nga ciy fek ay wax rek waaw meena boole ak mayga bi non tay bo ñewé kër ga di nga fekk mayga ba fess del ak ay bol ndax la ndax bi alburi di genn dafa am bol yo xamantene alburi da ko danel ta dañu def contretemps deguñu waaw kon yep ci mayga wa leen jëm kon mayga ba di leen jox rendez-vous nak ci kanam legi ma leen inviter grand bi nga ni ma dina melni ba tar ndjay mu tamon damel ma la wax lolou aladji ba ma jam ma ngi lay nuyu di la fay di la sandi bu baax di la gërëm wa di la wax ne lamb ji tafa italien isbak mais do nuyu sama mbokku italien waaw dina nuyu sama mbokku italien mais do len di nuyu avant tout dama nuyu sama mbokku italien comme d'habitude rek wa moy nan di len di wax bon giorno comme sta bene bene tutta bene comment va lavoro waaw sama mbokku anglais how are you fine what's your name what's up isbak ngani ma what's your name ndessane what's your name waaw mi ngi nonu ndessane parce que dafa ay télé jotna pour mu beure parce que fi ma ni sama supporter sonon nan ma toutma dekk ba ma dekk ginaaw raay waaw sama wa dekk ñi taxaw di xaar combat da tay degg na ginaaw raay dañ la fonk waaw liggey na lo xamantene chaque jour ci biir koor gi ma ngi liggey lu metti koor gi bi ñi um koor ma ngi liggey te bayiwuma te bobu ñi ngi wor ma ngi entraîner ci biir koor te lool mo gëna mel dafa melni da nga mer waaw gay na mer dafa